ñu ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jàpp. alhamdulillahi wasalla abada ala alladi bi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbi zawil nawalil wali wa radiyallahu an ahlil huda wa tawba wa baadu usikum wa nafsi bi taqwal al azim wa sami wa taa ayuha almuminun alaykum bisalaat li annaha amrun azimun fiha nuurun wa baraka wa tumaaniyatul qalb allaa bi zikrillahi tatma'innul quluub inna fiha alaaqatun wal aqraan bayna al abdi wa rabbihi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaat allahumma unsur ummata sayyidina sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin tawfiqan yulaazimu taysir ñi ngi sant suñu boroom ñi ko Seex Xaadim waxe ci benn xasidaam tàmbalee ko ci way yii mu wax ne alhamdulillahi wasalla abada moom sant na suñu boroom sant gu wér ak julli goo xam ne du dàkk mukk du dañ mukk ci ki nga xam ne moo fi indi ak njub lanal huda bada moo ñu fi indi ak njub kooku mooy kan Seydina Muhammad ak waa këram wa ali malaali wa saabi zawil nawalil waali ñoom it day mooy nangu nañ it wéeru nañ ci moom it te nangu nañ ne mooy suñ kilifa ñu ngi ñaan mu dolli ngërëm képp koo xam ne dangaa topp yoonu njub ahlul huda wa tawba loolu nag mbooloo mu yaatu la diggante sahaabi ak salafu saalix ba fi ñu egsi nii képp koo xam ne dangaa topp sunnat na seenaa salaam di ko dundal yow bokk nga ci ñooñu ñaan gi yàlla egg ci yow ngërëm li yàlla nekk ci yow gannaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénkaat bu ragal yàlla ak topp yàlla te xamaat ne ñu gën a xam ne julli mooy keno gi gën a mag ci diine julli lu màgg mbir la lool julli leer la ak barke waaye it ak dalu xol ak dalu xel ak shafaa ak saafara jàngoro yi yoo xam ne moo ne ci nit ki fu fekkente ne ragalul yàlla am du am xel mu dal loolu moo laaj ne daal di tontu nag ndax dañuy wax allah bi zikrillahi tatma'innul quluub allah fu ñu ko waxee rek su ma allah bi zikrillahi tatma'innul quluub xanaa balaa nga ciy wax mooy aha kay ndax tudd yàlla du dalal am xel ñu ne balaa aha kay aqimu salaati li zikri la na ngeen di julli ndax ngeen fàttaliku seen boroom ngeen koy tudd fi ngeen mën a toll kon jaam bi su dee julli ak a tudd yàlla fu mu mënti toll dafa am benn relation dafa am benn jokkale boo xam ne mu ngi wax ci waxinu tey mooy connexion diggante moom ak boroomam nit ki jëlee portable di am connexion di am charge noonu la nit ki di amee charge ci leeru jaamu yàlla mu julli bi noonu la ko amee noonu lay amee jas bu mooy di ko xëcc di ko gis suñu borom di ko xëcc di ko jegale ci moom di ko xëcc di ko jëme ci jàkk di ko xëpp di ko jëme ci lépp lu baax bu yoree alal sax moo xamal la suñu borom wan ko ne nan nga ci war a def loolu leeru ngëm dëgg-dëgg moo koy wane jaam bi di wane al ubudiyya mu mooy nangu ne moom ab jaam la jëm ci boromam mbokk yi ab jaam saabu na ngay jaamu boromam nangu na ak kilifteef nangu na al mulk kooku nag dëgg-dëgg mooy jaam bi nga xam ne moom li ko suñu borom sant moom mi ngi koy taxawee moo tax boo wax ci téere bi ne sooratu nuur nee na jàmbaar yi dëgg gaa yi war a tëgg dëgg moo leen tagal boppam de rijaalun laa tulhiikum tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaamis salaat mu ne ñoom day buñ dee jaay ak a jënd buñ dee liggéey lu ñu mën a nekk ci àdduna nee na suñ moo ko wax de yàlla nee na gaa yi dëgg-dëgg mooy buñ dee liggéey lu ñu mën a nekk ci àdduna ak lu ñu mën a jàpp bu julli gatee dañ fay bàyyi loolu taxawa julli xamata wayta sa kon xam nga kon ñooñu ñooy dëgg-dëgg gaa yi
laa bay'un tijaaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaat ñu taxawi julli bi daa xujjat salaat fantasuu ardi yaa ayyuhan naas yawmu jumaa xam nga ne suñu Boroom dafa wax ne ci aaya ba ne buñ noddee na ngeen bàyyi li ngeen doon yëpp wasarul bay'a waaw wasarul bay'a laa doon jël wasarul bay'a ngeen bàyyi am njaay moo tax bu sawaal jotee araam na ci nit muy jaay ci loolu li muy wane rek mooy importance su julli waaye julli gi defaloo ko sa bopp ki nga koy defal mooy suñu Boroom mi la ko sant yàlla mbokk yi suñu Boroom moo ñu dajale fii du néeg bu rafet bi moo ñu fa dajale déedéet du diw ak diw xamante déedéet du imam daw bi dee ñu ne déedéet commandement bi nga xam ne moo war mooy yàlla suñu boobu moo ñu ko digal moo ñu bind nag ngir ñu jaamu ko loolu dañ ko war a xam te bàyyi ci xel baax te xam ne li ñu ut si ñii tey dañuy faral di wax promotion waaye du korité rek du koor rek booy ñu wax promotion mooy multiplier jëf mbokk yi maa ngi ko soññewaat mooy képp ko ba mun solo jàll jàkka jege dee fa jullee bu la soree dee fa jullee jéem ci loo man bu sa itte jeexee nga dem ci jàkka ja bu sa liggéey mayul bu xatee nga xam ne mayu la ko waaye bu sa itte jeexee nga dem ci jàkka as-salaatul wusta ñii ñu ne fajar la ndax ni mu jafee jóg ñii ñu ne tàkkusaan la ndax tàkkusaan day fekk nit ki nekk ci ay itte moom seet nag néewaana tàkkusaan bi jàkk yi fees li muy fees fajar sax du ko fees tàkkusaan kon mbokk yi nañ njëkkante ay yiw fas sabiul xayraat njëkkante yiw la ku la ëppale rek moo la ëppale yiw ëllëg kon mbokk yi yaan suñu borom de boole ci jàmbaar yooyu nga xam ne dañuy dëgg-dëgg fuglu seen borom fu ñu fi mën toll ba bëgg wóolu sama waxtaan rek ci jëm ci loo xam ne waxtu bi xam na waaye actualité la mënoon naa gën a yaatu sax mooy day wax caaroy 44 tubaab yi ni ñu defoon waaye man damaa bëgg a yaatal wax ci nit ku ñuul lan la représenté ci al umma maanaam ci xeet wi ak ci lislaam ak lu waral dëgg-dëgg ñu gis ne bëri na ci histoire loo xam ne nit ku ñuul dañ koo bëri duñ koy fitnaal doomu aadama rek ci doomu aadama la waaye nit moom bëri na loo xam ne seeni biir dañuy wax mooy am njàppum jaam dañuy wax ne leeral ne nag du nit ku ñuul rek lañ mos a jàpp jaam mooy doomu aadama ca aadama ba léegi dafa bëri ñoom seen biir nit ci boppam moo koo xam ne day jaay moroomum nitam doole loolu doomu aadama moo yàgg di jaay moroomum nitam doole xam ngeen ne Haabil ak Abil ñaari doomu yonent Yàlla aadama yooyu kenn ki dafa rey rakk yi daa mag gi daa rey rakk ji kon xam nga ne ko iñaan tàmbali na foofu waaye bu ñu jëlee rek grec gi daan nañ jàpp jaam tubaab yi naari jàpp lañu ay jaam ñoom it jàppante nañ seen biir kon doomu aadama ji boppam moo nekk koo xam ne diggante moom ak morom jaamam su ko ëppee doole wala mu njëkk koo jóg wala mu jóg rek dana ko utee dana ko jël def ko ni muy def rek yenn saa yi ni muy def ab rabu àll mooy ñàkk koo jox considération loolu moo waral kon loolu nag bi lislaam ñëwee dafay fekk loolu nag nga xam loolu lislaam daa ñëw fekk ñoo ci arab yi ñuy jàpp ñenn ñi ay jaam waaye bi mu ñëwee nag néewut ne rek bàyyi leen ko ci saasi ndax li ma wax ni fenn yeneen téere Tawreet ak yi Tawreet ak Injiil yeneen wane na loolu ne nit dafa yàgg jàpp jaam moromam waaye mu def ay politique yoo xam ne suñ borom di santaane ne koo xam ne da ngaa giiñ da ngaa war a bàyyi da ngaa gore war a goreel jaam war nit war naa mën a goreel jaam def ko ab sarax mu dem ne kon dafa encouragé ne kon am njàppum jaam daa war a jóg ci xeet yi islam moom ba mu ko fi fekkee waxoon ne déedéet nañ ne fu ñu mayee njàppum jaam te loolu du am jaam mooy prisonnier boo xam ne prisonnier de guerre la buñ la jàppee ci guerre mën nañ laa téye lañ leen laaj ci ay amende boo ko fayee ñu mën laa bàyyi ñu wax ne l'islam ci waroom xam-xam yi ñëw amul fenn fu mu dagalee ne nit war naa jàpp moromu nit am ab jaam loolu nag buñ ko jëlee ci l'islam mooy hajjatul widaa mooy aj gi yoon saa sa mujj aj dafa wax ne yéen jullit yi seen der ak seen deret xaraam na leen faaw dénk naa leen jigéen ñi ak gone yi kon mbokk yi kon moroom nit doomu aadama warta jël moroomu nitam
di ko jàpp jaam wala di ko wan doole. bu ñëwee nag ci di gën a jege arab yi Ibn Khaldun wane na ko daan nañ ñëw Afrique fii di nax sunu maam yi di jël ay nit bu leen joxee jox leen jaam ñu jox leen lu mel jox leen ay xorom ak ay yooyu boobu xorom la échange boobu moo daan am mooy ñu njëkk a yeewu mooy tubaab njëkk ñu njëkk am xam-xam dañoo sukkandiku ci loolu nag tàmbalee nag wër adduna bi di ut ngir alal di ut adduna ak tubaab bi loolu mu ne 1492 ku ne xam na ko moom tubaab bi njëkk a ñëw ne moom day biñ gisee mooy bateau à voile ci lañ njëkk a tàmbale ñoom di gëstu adduna bi ci lañ dem ci la teeree fu ñuy wax maanaam Inde la bëggoon dem sax waaye mu dem fu ñuy wax Amérique loolu moo waral espagnol yi ak portugais yi ñoo njëkk a jóg ñu trouvé la caravelle tàmbalee nag di jël adduna bi di ko jéem a moom moo tax boo gis nga gis espagnol yi wane Amérique du Sud espagnol ak portugais la ñuy làkk gannaaw gi nag biñ yeewoo ñeneen ñi yeewu nag bi ñu jógaatee mooy français yi ak allemand yi ak anglais yi ak hollandais yi sax ñoo njëkk a jiitu ñu daal di jublu nag wàllu Afrique waaye duñ fi ñëwee nag gis nañ ay nit ñoo xam ne nag mbokk yi nañ ko xam dañoo yeewutoon nag ñu nax leen nag ngir jël seen or ñu nax leen nag wan leen ay leneen waaye ak it boole nax ak jaay leen doole loolu la tubaab yi def bi nga xamee ne ñii buñ leen jëlee am nañ doole am nañ kattan mën nañoo liggéey ak seen réew ñu jël leen jàpp leen à partir du 15e siècle milieu 15e siècle ba 19e siècle tubaab yi ci lañ nekkoon ñetti siècle ñetti téeméeri at yoo xam ne tubaab yi di jàpp sunu maam yi jaam di leen yóbbu ci yenn dëkk yi fi mel ay Amérique di leen yóbbu di leen jaay di leen liggéeyloo bañ noppee ci loolu ñu ne ñii loolu doyul ndax ñii dañoo seen dëkk yi ñoo bëri alal nañ leen jël léegi suñ leen jëlee nañ leen yóbbu nañ jël alal ji nekk seen dëkk loolu mooy colonisation su ko defee ñu yóbbu leen def leen colonisation nangu lañ amoon moo tax boobu léegi colonisation moom ci la jël tubaab mooy Amérique muy Angleterre muy France la ñu am seen réew suñu réew lañ jël alal réew lañ jël tabee ko seen réew te ba léegi la bàyyiguñu ni mel Angleterre bàyyi nañ France bi mu waxee 1789 wax ne moom bàyyi nañ jàppam jaam daa jëlaat beneen yoon muy lan yoonu nag jël li Afrique am ak yenn réew li am ñu jël nag tabee ko seen réew moo kii kon injustice mooy li nga xam ne moo lal adduna moo lal jëfi tubaab yi maanaam ñoom ci injustice ci lañ mës a nekk suñu diggante ak ñoom ba bi guerre bi xewee nag mooy gàttal nag bi nga xam ne nag ñoom seen biir ñi ngi xeex seen biir diggante Allemagne ak France ak Angleterre Hitler ëpp leen doole ñu fexe nag ba nar leen a gagné ñu ne lii de nañ def pexe comme am nañ ay colonie am nañ ñu fa nekk nañ ñu tuddee leen ay tirailleurs nañ leen indi nag ngir ñu jàppale ñu biñ leen jàppale fexe ba nangu Paris ci loxo Hitler ci loxo Allemagne yi nuñ def mbokk yi am alal bi ñu leen diggoon muy indemnité xaalis bi ñu leen war a fay ñu daal di nag ñu ne duñ leen ko fay bi ñëwee ba fii nag comme ñoom yeewu nañ gis nañ ne tubaab bi léegi nag liñ yaakaaroon tubaab mbokk yi mu njëkk ko gisaan tubaab da ngay daw ci mag ñi xam ne tubaab bi nit la comme ñoom da leen ëpp ay doole daa yor ay kano rek moo tax ñu daal di jóg ñoom ñu daal di jóg nag laaj seen alal waaye nag li mu mujj mooy ca laaj googu ñu jël ay kano daal di leen koy tiire nañ xam ne am na benn waaye boo xam ne ci tirailleurs yi ñoo ko defoon waaye tirailleurs yi ñoom dañ leen ëppoon doole ku ci bañoon ñoom dañ lay rey sa bopp kon ndeke kon goree di moo gën a nekk ci loolu mooy lan liñ ci mën a déggee rek mooy nasaraan bi ci boppam mooy ki nga xam ne li mu yittewoon mooy jox ñu boppam culture am ak aadaam ak lépp arab bi dañuy wax man tashaw bi xam foo minum képp koo xam da ngaa ñuróolu xeet ci nga bokk bu gars bëgg ñooy jox diineem waaye mbokk yi nañ sant sunu borom xam ne ñoom lu ñu amoon doole fekk na fi ay mag ñoo xam ne teel na ñoo jóg yeewu ma delluwaat ci sujet bi mooy subhaanahu wa taala moo ñu bind ci aadama ak awa yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu dama ne leen bind ci aadama ak awa def leen ci suuf si ngeen doon ay giir ak ay xeet ngir ngeen xamante waaye nag inna akramakum indallaahi atqaakum
mooy kenn gënut kenn xajatul widaa moom laa wax ne islam si lay dëggaalaay ne kenn gënatul kenn jàpp kenn di ko noot ci kaw suuf kon moo jiitu li tubaab bi waxoon loolu dafa xaraam kon maanaam ngandi yaar da ko olof di wax mooy agressé nit wala mën ko doole loolu islam daf ko xaraamal kon ñun suñ toogee ba jamono ji toll ci réew mu Afrique mu mel nii muy Sénégal ay président yu fi jaar yu bëri tubaab yi fexe nañ ba noot suñuy maam wala leen jox seen alal rey leen kenn ñeme ko ñu toogaal ba tey ñëwee nañ wax ci loolu rek war naa def ci ñun la nit ku ñuul nit ci boppam wala nit africain moo war a bañ a nag fexe ba nag am fu mu teg boppam boogee ba ci téere yi ba ci arab yi am na xeeb bu ñuy xeeb boppam ñun ñoo njëkk a xeeb suñu bopp waaw ñu jële nag yaakaar nañ ne bind nañ ko fu bëri arab yi bind nañ ko ba mooy nit ku ñuul daal amul xalaat nit ku ñuul amul xalaat sëñ Tuubaa dafa wax loolu ci Masaalik wax ne mu ne wala yasudduka madal azmani an ahzi kawni min as-sudaani isakma ibaadi inda allahi aksum taqwa bil istibaayi fa lay sojub sawaadal jismi saatal fa su wal fahmi sëñ Tuubaa nee na yow mi jamono teg man bul jàpp ne rek damaa suufe moo tax nga bëgg maa wàcc déedéet damaa nekk der wu ñu rek moo tax nga bëgg maa suufe kon ahzi min as-sudaani déedéet ki gën ci ñaam yi mooy ki gën a ragal yàlla is akramu ibaadi inda llaahi akramu taqwa bil istibaayi loolu lu kenn mënut a werante rek ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla nee na du mbirum del bu ñuul de fole del bu ñuul taxut nit ki dese fa yéese juuju ba sawaadu jismi saatal fala wa fawal fami bu ko yoonu mayetoon sax dañuy wane ay invention ci adduna bi yoo xam ne invention technologique yoo xam ne ay nit ñi ñoo ko def ci tubaab mësuñu koo génne buñ lay jàngal dañ lay jàngal li tubaab di génne rek maanaam nit ku ñuul mbokk yi dem na ci ba ci aaya bii suñu borom wax ne wen aaya ci ana xalaxum aaya bii suñu borom di ci leeral ne yaayu naas inna xalam zakum saada wal qolo ala ta'aruf ana axaakum wa qaala dan wa min ayati ana xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin yàlla ne ma bind asamaan si ak suuf wuutale leen bind asamaan bind suuf laa leen bind ngeen doon ay doomi aadama ñii ñuul ñii xeer ñii xeereer man naa def loolu ngir wane sama kàttan sama man-man ñi mën a jekk nañ jekk loolu ñii xooles waaye mbokk yi xanaa bokkul ci wàcce sa bopp bu dee suñu jigéen ñii il faut dire les choses li ñuy def dañuy xolli seen yaram te boo ko xoolee ay alal yàq la alal du jël nga ci def ngir lan du taade sariya àndul ci loolu wàcce sa bopp la ma keroog maa ngi seetaan jamono yi benn vidéo ñu wane benn xale boo xam ne nit ku ñuul la ñu wan ko doomu tubaab bu ñuul ak doomu tubaab bu weex mu jël doomu tubaab bu weex bi ñu joxaat ko mu jël ko weex bi ñu ne ko la mu ne ñuul baaxul mbokk yi ñun saa dañ ko indi ci ñëpp wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas kon mbokk yi ngir wàcc suñu wax mooy nañ gën a fonkaat suñu bopp ba ci suñu mag ñi ñu am lii leen suñu borom may ci boppam loolu mooy ne suñu doon wax du mbirum der bu ñuul kon nit ku ñuul war naa gën a taxawaat xam boppam war naa gën a taxawaat gëm boppam war naa gën a taxawaat xam ne l'islam kenn ëppalewu ko ci war naa gën a xamaat ne technologie kenn ëppalewu ko ci war naa xam ne adduna kenn ëppalewu ko ci alxuraan moo wax ne kenn du mun a suñu borom du soppil kenn loo xam ne moom taxawul di ko xeexal boppam inna allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim da ngay taxaw kay mu jaaral la lu ne moo tax mag ñi daanu ñoom la joroon ñooñu jar na ñoo gërëm kon foofu lay yemale suñu kàddu xam ne kon nañ gën a jaajuwaat nañ gën a xamaat ñun suñu taxawaay rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina ma wa'adtana yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ñu ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee